أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci Jama TV ci spécial burdu di leen nuyu di leen ziyaara di leen masawu coona di leen balu àq di leen balaq yal na nu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew di nuyu kilifa aada yi moom it yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew di dem ba ci hôpitaux yi moom it di ñaanal way feebar yi sunu borom subhanahu wa taala yal na fëgg seen bopp ba nu delluwaat ci seen kër ñi caabi fii te ginnaaw ñu leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla génne te bu nu génnee yàlla bu nu fa delluwaat borom soxla yitte ba mun noon nelaw yal na ko yàlla faj ñu nelaw ba biddanti amiin mbokk yi xam naa ñoo dellusiwaat rek ci spécial burdu ci Jama TV di nuyu nag borom këru Jama TV muy Seydi Wuri Ba di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga yal na ko yàlla defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéene di ñaan sunu borom yàlla subhanahu wa taala Jama TV yal na ko yàlla yëkkati ba àddina yépp gis ko dégg ko sunu borom am na ko mën na ko yal na ko def ñoo dellusiwaat ci spécial burdu nga xam ne fii lay amee fii ci Jama TV cité ensemble en face jumaa ji ñoo ngi yéen ba burdu bi commencé ba léegi ba ci tëcc bi te ñoo ngi yéen ba Tiwaawan tey nag ñaar ñee moom duma leen ko présenté mooy Mouhamed ak Seydi Mori Oustaz Mori ñoom yàgg noo ñëw di leen bégal mais tey am nañ invité boo xam ni muy Seydi Moustapha Diop dëkk ba Kaolack di doctorant ndeysaan doon koo xam ni ku xam Seydina Cheikh la ku xam Seydina Cheikh la ku sopp Seydina Cheikh la kon bu ko defee yéen ñi doon demandé naa Seydina Cheikh lan soxla ku nu ci kiyal tey indil nañ leen koo xam ni incha allah bu ngeen nu mayee bët ak nopp rek incha allah boo bëggee xam kan mooy Cheikh lan mooy dayoom kañ la gane àddina ci zahir naka la def ba jot ci salatul fatiha ban relation la aman ak maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ngeen nu may bët fi ci kanam bu ko defee xam naa ma nuyu ko rek mu daal di présenté wu ñu dem asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Moustapha Diop bisimilah ci sa biir kër. wa aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi hamda man qaala rabbi allahu summa istaqaamu wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man huwa lil kawni bahjatun wa bahaun wa tajallat bi nuurihi zalmaau min nuurihi kullu badrin yabdu wa zamtu zawali lawlaahu ma kaana kawnun is kaana ayna alkamali muqaddamu haqqan fi lxalqi duna jidaali ala wa huwa almuhammadin alfatihi alxaatim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim wa radiyallahu ala man qaala xiila li min alxadrati ya ahmad uxruj fi suurati man ra'aaka ra'aani wa man ra'aani ra'a alxaq wa man ra'a alxaq daxala aljanna wa baadu ayuha alixwatu fi llahi billahi lillah wa ala allah nuxayikum bi taxiyatin law rufiat ila samaai la kaana xamaran munira salaamullahi minna ilaykum wa rahmatullahi tatanazal alaykum wa barakatullahi taamu man huwa minkum wa fiikum wa ilaykum wa man maakum min yawmina haza ila halumma jara mbokk jullit yu tedd yi ñuy seetaan ak yi ñuy déglu ak ñi ñuy bàyyi xel
ci télé bi nga xam ne mooy Jama TV ni nga xamante ni noonu la Jama féetee kaw lépp loo xamante ni xeer la yàlla na ko ñoo ngi ñaan yàlla def Jama féetee ko maanaam télévision bi féetee ko mbooleem télé yi nga xam ne seexal na ko seen jamono. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla. yal na la yàlla dégg amiin. bi jaay nabiyil karim. ñu ngi leen di fay ci nuyoo te di am kontaan lool ci émission bi nga xam ne. ñu ngi war a waxtaanee ci Seydina Cheikh. boole ñu ci ñi ko war a def. donte lu jafe la wala sax kuy xool da nga ne lu impossible la waaye nag. ala kullin danañ jéem ñoo participer ak boole ci bànneexal suñu xol. ndax lu jëm ci Seydina Cheikh moom buñ la ci waree wax rek war ngaa tiit. ndax Ibrahima Rayahi mi xam Seydi Ahmad Tijaani dafa wax ne. xawsul baraaya abul abbaasu ahmadu man maanaahu azam an yujula bi xirtaasi. sagam moom ci boppam ak li ko yàlla may yëpp ak doye bi moom moo wax loolu. bon nag suñ kuñ la ci war wax loo war ngaa tiit. waaye nag ala kullin li sëñ Abbas Sall waxoon. ne waris naa minal abaa'i xidman. ismit naa yow man nu warisul banuun. loola rek dana tax luñ ko mun di mën a di danañ ci jéem. ndeysaan macha allah ndeysaan jërëjëf sëriñ Moustapha nuyoo bi am na solo ndeysaan tam matale na ndeysaan macha allah waxuma dara waaye arabe yi sax te bu la nee doctorat français la loolu doo ko mën a nangu ndeysaan bu ko defee xam naa ñu nuyu rek nekk suñu côté ndeyjoor muy Mouhamed ndeysaan nga xam ni fa jamono yëpp depuis burdu bi moo doon ànd ak ñun di leen bégal di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg ndeysaan mu waxtaan ci bu ko defee asalaamaaleykum wa rahmatullah Mouhamed. waaleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi allazi hadana lil islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah bihi nusallimu ala jamii al ahibba wa nuraxibu bihim gaayat altarxib wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa baada zalika nusalli wa nusallimu ala hadi alxalq alladi istafaahu llah wa jaalahu fawqa kulli ma sana bihi wa huwa alladi nurja shafaatuhu insha allah yawma alqiyama baada zalika aydan nusalli ala ashaabihi alladina ittabau min waraihi wa jahadu aydan maahu ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi leen ziyaara bu baax a baax macha allah di leen ndokkeel ci weeru bu màgg bi nga xam ne ci la nekk di jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan Jama TV di jaajëfal sëñ Moustapha mi nga xam ne tamit ñoo ngi jàkkaarloo moom ci plateau bi di ko wax ahlan wa sahlan ak oustaz Mori tamit ñoo ngi lay ziyaara macha allah bu baax a baax a baax di leen wax ni comme niñ ko daan defee rek ci Jama TV spécial Burdu incha allah comme noonu rek ba ci kanam incha allah macha allah. jërëjëf Mouhamed macha allah kon bu ko defee xam naa ni rek moom it ñu daal di jox oustaz Mori mu daal di kii ne moom kenn du leen ko présenté sax ndax yaakaar naa miin ngeen kanamam bu ko defee tafadal Mori. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصل اللهم وسلم وبارك على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا ووالدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اشرح لي صدري يا ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يا ربي يفقه قولي mbokk yenu bokkoo fa yàlla ginnaaw bu nu santatee yàlla julli ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. di sant yàlla ci teew bin teew fii tamit di ci jiital al ustaas mi nga xam ni moo nuy invité di ko jiital ci nuyoo bi di nuyu al cheikhul fadil Mouhamadou Moustapha Diop ndeysaan. ak docteur tabarakallahu kon mbokk yi nuyu nañ ñëpp tabarakallahu nuyu waa Mbaraglu nuyu waa Tiwaawan nuyu fépp daal foo xam ne jullit nekk na fa ñu ngi leen di nuyu ustaas wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aywa macha allah kon bu ko defee xam naa ni aada woon na nan daan def wasifa tuuti rek ñetti péri salaatul fatih daal di ubbi waaw bu ko defee ñu daal di ubbi rek sunu wasifa soog a dem ci liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة. amiin. ndeysaan mbokk yi bu ko defee xam naa ñu nuyuwaat leen rek li ñuy wax martan saniya di leen ndokkeelaat di leen ziyaaraat ci weeru tedd wi nga xam ni ñoo ngi ci nga xam ni ngën gi mbindeef ci la gane àddina ci zahir ñoo ngi leen ci ndokkal muy weer woo xam weeru faj aajo la weeru defaru la zahiran wa batinan sunu borom subhanahu wa taala bëgg gum bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam moo tax mu wërsëgal ko loolu xam naa bu ko defee rek maa di dem ci gan gi am lu ma ko jëkkal laaj rek bala ñuy
xuusaat ci kanam Serigne Moustapha laaj bi ma lay jëkk a laaj kan mooy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Cherif waaw loolu daal lay laaj kan mooy Seydina Cheikh parce que dañuy dégg tur bi rek Cheikh te xamuñu nan la kañ la gën a àddina ak cosaanam ak yooyu daal mbokk yi doon nañ ko demandé daal pour bëgg na xam kan mooy Seydina Cheikh. waaw macha allah sang bi balaa ñoo dem rek ci Seydina Cheikh. mu mel ni ki rek daanaka gàmmu nañ fi. ndax jàng nañ Fatiha julli nañ ci yonent bi. te loola. moom mooy li nga xamante ni moom moo nekk mission wu Seydina Cheikh. ndax boo xoolee li shaa'ir boo waxoon ne fa bi taazimihi amaanun bi zalaami wa bushra atat bihi l anbaau mu ne màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko def da nga am garantie ci at mi ci di nattali rek xissa boo xam ne daloon na benn buur ci benn dëkk waaw buur bi dafa amoon doomam am keneen koo xam ne mi ngi nekk ci dëkk bi di promené wu ak fasam moo fël doom ji mujj fa jaaree fa ñàkk bakkanam bi ñu jàppoo waa ji nag ñu yeew ko ñëw mu woo jaraafam yëpp ku ci nekk mu ne leen kii nañ ko xalaatal rey bi ñu ko war a rey ñii ne ko nañ ko fees der bi bàyyi ko noonu muy dund subhanallah ñii ne ko nañ da ngay jël tànk bu nekk nga takk ko ci benn gëlëm dàq gëlëm yi ñii ne ko da nga koy jël dugal ko ci bërigo bàyyi ko muy bax ñoom ñëpp bi ñu koy tànnal rey bu métti bu ñu ko war a métti ñu jiita waa ji jeeg pangam yi kii bi métti lool ndeysaan waa ji def ci xolam ne lii bu ma ci jógee bu danaa taxawal guddi gàmm bi mu waxee loolu am lu effacé li nekkoon ci xolu buur bi allahu akbar bi mu ko wooyee ba mu ñëw mu ne ko baal naa la waaye nag li ma lay baal yëpp danga ma wax ban njabar nga ma def ba tax li nekkoon ci sama xol bi dañ te mébét bi mu mébét rek ci la sauvé mébét bi rek ci la sauvé woo allahu akbar am yéene taxawal guddi yonent bi rek bi mu waxee loolu léegi imaam nag dogguma la mais xam naa ne après di nga nu leerale nag ndax am na ñu jàpp ni sax même gàmmu warul am mais man nga dem fii ba pare loolu ca point yu mujjee la léegi nag bi mu waxee loolu ci xolam ci la ko waa ji nag forcé ko pour mu wax ko lan la wax mu ne ko damaa wax ne que bu mu jógee ci lii danaa taxawal guddi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam buur bi ne ko waxuma laa baal gi ma la baal waaye guddi yonent ga ngay taxawal man maa ci njëkk a def sama participation la ilaha illallah tax shaa'ir ba wax ne fa bi taazimihi amaanun bi zalaami bushra atat bihi al anbaau la ilaha ku màggal guddi yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam am nga garantie assurance allahu akbar allahu akbar te bu ñu xool kii ñu bëgg a waxtaanloo nii ci moom muy Seydi Ahmad Tidiane daanaka loolu la mujjee def te it façon bi ñuy gàmmoo ni moom moo ñu ko indi parce que moom moo ko indi ci réew mi parce que li amoon ci réew mi mooy ba lislaam amagul ba lislaam ñëwagul dajee ci làmb ak yooyu daan na am mais bi lislaam amee ñi ko fi njëkk a indi lañ daan def mooy dajee kaang ñi daan nañ dajee par guddi gàmmu di bàggante di tari ñu leen di jox ay teraanga di bàggante di tari alquran waaw ñu leen di jox teraanga loolu moom moo fi jiitu woon waaye nag ci Égypte ci lañ commencé di jàng burdatul madih muy wàcc ba ci Faas mag ñi njëkk a jógee Sénégal dem Faas ñoom ñoo fi indi façon boobu ñuy jël burdatul madih di ko ndeysaan la ilaha illallah waaye Seydi Ahmad Tidiane bés bi nga xam ne ci lay génn àddina ñaari yëf def na ko mooy yónnee na ñu jàngal ko burdu bi mu ñu jàngal ko gurdu bi mu paree nag ci la jóg taxaw yëkkati loxoom di wax naan allah allah an nuur axraqa xalbi moom ñu tudd yàlla di wax ne que leer ak yàlla lakk na sama xol bi ndeysaan cey loolu bon nag ci moom ci gàmm ci la mujjee mu mel ni ki rek moom la waykatam boo waxoon ne musirtu wax du wowum si fii hubbi xayri rijaali mu ne moom bu xëyee ak bu gontee léppam yitteem lenn la moom moo nekk di tagg ki nga xam ne mooy gën ci góor mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni ki rek bu amul sax dégg-dégg wala kii boo moytul da nga wax ne
dañoo def hors sujet moom la arab yi tuddee xaarijul mawdu waaye nag ba léegi génnuñ Seydi Ahmad Tijaani parce que léppam dafay dolli ci yonent bi mu mel ni ki laaj nañ ñu rek kan mooy Seydina Cheikh mu doon koo xamante ni wax naa ko ci gannaaw Ibrahima Rayaahi dafa wax ne xawsul baraaya abul abbaasu ahmadu man maanaahu azamu an yujla bi xirtaas mu ne dayob Cheikh Tidiane la ilaha illallah mën nañ koo bind déedéet mën nañ koo bind wala ñu koy misaal bu fekkee nag diggante Seydina Cheikh ak léegi lu ëpp 2 siècles dafay jaar te loolu kooko maxaamam mënuñ koo bind bon donc mbiram dafay doy waar waaye nag ala kullin yónnenti yàlla Isa bi muy balaa muy dem junjoon na nekkat bu fi jógee dana am yónnent bu ñëw te yónnent boobu bu ñëwee Ahmad lay tudd mu mel ni ki ba Ahmad ñëwee lenn ci ñu déggul wax ji neewoon nañ ñii di wax ne alxuraan moom moo wax ci Isa naka lañ mën a def ba yàlla annoncé ñu Muhammad ñëw mu mel ni ki loolu nag tontam dafay ñëwaat moo tax Ahmad ñëwaat bii nag buy ñëwaat doomi Muhammad lay doon ak Aïcha allahu akbar mu mel ni ki loola boo ko gëstoo ba ci biir da nga gis ne que bon donc la ñuy wër naan ay ana ahmadiyatu ba réponse bi dafa ñëwaat mooy Ahmadu Tijaani mu ñëw nag ci façon yu baree bari parce que xadis ba nga xamante ni ci li ñuy wax ci maarifatu billaah yi nga xam ne mooy base ab xadis ba moo annoncé woon Seydi Ahmad Tijaani ndax yàlla suñ borom moo ñu wax ci xadisul xudsi ne kuntu kanzan lam uraf waaw fa ahbabta an arafa fa xalaqtul xalqa fa bii taarifu nii boo jëlee la ci jiitu mooy kuntu kanzan boo ko jëlee calculer ko 548 la lay jox moo tolloog Ahmadu Tijaani 548 moo tolloo kuntu kanzan li yàlla ne man Ahmad Tidiane waaw dégg waaw nga xoolal pour ñuy seetaan ak ndàbb muy moom la ñuy wax trésor waaw kenn xamuma boo jëlee man dama nekkoon ab trésor kenn xamuma loolu moo tolloog Ahmadu Tijaani 548 boo demee ba ci kanam li ne fa bii taarifu nii fa 80 la ba 2 yaa 10 boo ko calculé muy 92 moo jàpp Muhammad bon donc foofu lañ njëkk a dajee léegi nag bu ko defee am na jëmm ju gane àddina ci benn barab ci Aynul Maadi ci 1150 1150 boo ko calculé mooy tolloog mawludul xatmi wala bu la neexee nga mu jox la tamit zuhurul xaq di wane nekk dëgg la bon donc Seydi Ahmad Tijaani ba mu juddoo ba mu gane àddina rek annoncé na la couleur mu tolloo ak ci tubaab le 20 juin 1737 mu doonoon bési alxames bési alxames yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko junjoon ne tuxudaa xawaayul ummati bi xamisiha Seydi Ahmad Tijaani léppam alxames lay doonaat waaw ci lay gane àddina ci la dugg faas ci la def karaamam yu mag ci la génn nag àddina moom bi mu ganee àddina ci 1737 waaw indi na fa benn siècle bu bees muy siècle lumière boobu mu ñëw ànd ak moom ci lañ gisee comme li Sëriñ Babacar Si jàngale ne avant Seydi Ahmad Tijaani di ñëw lu ñuy puus moo fi amoon waaye bi mu ñëwee moteur ci la ñëw léegi allahu akbar kenn puusatut kenn ci la ñëw ci lañ gis sax lumière ci la am ci li ñuy tuddee moteur ci la am machine ci la am àddina bi ci lañ gis kii bi ak maanaam révolution du 18e siècle mu war a doon siècle lumière ci la am bi mu amee gis nga li yàlla di wane ci Seydi Ahmad Tijaani toujours ci karaamam bi loolu amee ba mu gane àddina loolu yëpp am moom bi ñu jógee pour critiquer ko rek comme que nag moom wilaayatu ci moom lay yem bi ñëwee ba xëy critiquer ko rek yàlla def ne man aadaali waliyan fa xadd azantuhu bil harb la première guerre mondiale ba tàkk la ilaha illallah biñ demaatee li tax ma di ko nettali mooy
Sénégal place bi mu am waxuma la ci zaahir sax mais ci baatin boobu ci la première guerre mondiale ba tàkk booba nag ay am na ñu tuddee ay ibnu mu axat bëri na ñoo xam ne bind nañ ay téere critiqué ko léegi nag yàlla indi fi xeex bu métti ba tax yàlla ne leen comme que léegi mënu leen a d'accord ak moom da ngeen xeex pour boo leen paree ngeen am ku leen jubale bi xeex boobu amee mooy première guerre mondiale bi ñu demaat ba ci biir ci la deuxième guerre mondiale bi tàkkaat booba mooy tolloog bi Ibnu Mayaaba di jugaat al-Jakandi waaw mu bind téere bu ñu tuddee alxaariful jaani mu ne maanaam ni mu ko tuddee mooy nag dafay dagg meññetam tubaab meññetam tijaan bi mu ñëwee ne da koy dagg ci la ñu ngi toll booba ci 1929 wala 1930 téere bi mu ko génnee ci diggante Algérie ak Maroc fépp fu mu jaar rek nit ñi danañ dem ba dootuñ nangootee wasifa dootuñ ko ñemeeti ci noonu ci lañ jaar ba téere bi jaaree ci ñu indi ko Sénégal indi ko ci sëñ Babacar Sy mu jël téere bi nen danañ ko jox mbooleem këru tijaan yi jël ko def ci ay nusxa ci lañ ko yónnee fële nga xam ne mooy suñu mbokk yi ci Fuuta waaw yónnee ko ci sëñ Amad Dem bu Sokone sëñ Amad Dem bu Sokone nag moom mooy jël téere bi jox ko yónnee ko dara dafa ko jël taxaw ci kaw tali bi am benn oto bu ko romb mu ne ko góor gi ndax da ngay dem mu ne ko déedéet dew ma de waaye téere bi mooy dem waaye danaa ko paasal li nit di paas ñu demee ñu jox ko Xalifa Ñas ci la defoon nag raddu Ibnu Mayaaba wax ne xaalal ubaydul kawlaxiyu muhammadu salilu abdillahi wa huwa yahmadu man xassahu bi waadixil bayaan min bayni kullil biidi wa suudaani waaye dana dem ba ci biir muy tontu Ibnu Mayaaba ne ko wilaayatu Cheikh Tijaanil Afdali in lam takun fa laysa lillahi wali wallaay bon donc loolu moom moo nekk dimension wu Seydi Ahmad Tijaani bon donc moom ba mu ganesee àddina rek annoncé na fi mu jëm ci lim jëm ndeysaan donte nag dana jugaat nag sol dàllam waaw mel ni ku koy wëri ci wër googu mu koy wër moom la boo demee ci kii mi ngi koy nettali suñ maam Abdul Aziz Sy Dabakh al amin mi ngi koy nettali ci benn téere mu ne jug na di wëri waaye képp kum dajeet ci ponkal yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono bu waxtaanee ak yow rek da nga ko xamal ne ko yow li ngay wër nii muy xutbaaniyatul uzma am nga loo xam ne moo gën a koy loolu da nga am leen loo xam ne dañ ko wax naa ko la ko fawqa zalika waaw loolu lañ koy kii bi mu wëree nag ba wër yëpp ba pare ci la ko maamam nag di feeñu ci maxaama yi mu am ñaari maxaama yoo xam ne moom la ñuy wax ne lahun firaadun bi asrarin yaqusu biha baynal xalaayiqi fi ahlal maqaamaati mu doon maxaama bu ñuy tuddee katmiya ak bu ñuy tuddee xatmiya bu fekkee xatmiya bi la nag am na ku ko njëkk a woote woo moom la ñuy wax ibn al arabi al xaatimi gannaaw ba nga xamante ni gént na ñuy teg kaaba gi ñu di ko tabax di teg ay birigu wurus ak ay birigu xaalis ba mu des benn ñu jël ko teg ko fa moom ñu mu xëy sedd ay abyaat di wax naan binaa xatamallahul wilaayata fantahat ilayna fala xatma laha baadi bi mu waxee loolu nag xaatif ci la ko ñëwal ne ko laysal amru kama xanayta wa tamannayta fa innama huwa li waliyin fi axiri zaman fi maghrib te boobu ñëwagul te booba Cheikh ñëwagul Seydina Cheikh ñëwagul ndeysaan voilà mais ñëwagul mais mooy tëbb ñu fi nekk sax di wax te moom ñëwagul waaw ndeysaan waaw lu neex a dégg la nag si parce que yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla bindee ñëpp waaw te moom doomi aadama la te moom waaw kuntu waliyan aliman bi wilayati wa kaana aadamu baynal maa i wa tiini waaw allahu akbar mu mel ni ki rek ku wax loolu Cheikh na Tidiane Cherif tey nee na kuntu nekkoon waliyan na aliman bi wiladati wa kaana aadamu baynal maa i wa tiini ndax yonent yàlla Muhammad ci zahir waaw dañuy wax ni
lim dund 63 ans la waaw mais baatin bi ëpp na ko ndax yonent yàlla Muhammad ak Jibril kenn ko yonent bi dañuy Jibril man a yow ku mag Jibril ni ko yow man maa la mag yonent bi ni ko yow lan nga fàttaliku Jibril ni ko man de daan naa fàttaliku benn bidéew boo xamante ni su feeñee dina toog juróom-ñaar fukki junni at daal di dugg su duggee dina toog juróom-ñaar fukki at génnaat fekke naa ko juróom-ñaar fukki at yonent yàlla Muhammad ne ko ana hadal kawkabu kon Jibril man maa la mag kon yonent yàlla Muhammad salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Oustaz Mbaye ñu ngi lay ziar kazalika noo tudd ak fan ngay wootee maa ngi tudd Gora Mbaye di wootee Mbarak lu xule ndeysaan ñu ngi lay ziare di la bége kazalika yal na yàlla nangu di la jox sa wàccuwaay di la wax ni tamit ñu ngi suivre émission bi ndeysaan macha allah mbokki Mbarak lu jàpp ko bét yi yëpp ñu ngi lay suivre ndeysaan émission bi am na solo lool ndeysaan yal na yàlla guddal sa fan te yokk xam-xam yi amin ta boole na ko bàyyi la fi ba ci kanam ak kanam ndax yow sa dund gi am na njëriñ ñu ngi lay bége nag lu bëree bëri ndeysaan yal na yàlla bég fan yii yëpp ñu ngi bëgg a dugg mënu ñoo fexe ba dugg chaque jour ñu ngi tànte ligne bi day saturé ndeysaan yàlla xam na ko moo taxoon tey jii ñu xaar ko ba bi heure pour bëgg a déggante yow sa soppay yu nekk fii lan ndeysaan di la bége di la tiitaroo ndeysaan ñu ngi lay ziyaare te wax ne nag ñi ngi seetaan émission bi wax dëgg si yàlla ndeysaan ndeysaan dafa mel ni coupé na ndeysaan kooku góor a asala dëkk fële ca après Tivaouane Mbarak lu xule ndeysaan di soppe bu baax ndeysaan ni mi ngi nii topp ci ak spécial Bourdou oustaz fi nga nekkan am na solo nga compté mais imam nag fi nga nekk teg fu sa baaraam yaa ngi doon wax lu xaw a doy waar mais nag it loolu du ñëpp ko mën a dégg nag waaw fi nga doon waxee moom du ñëpp ko mën a dégg waaw kawee na trop macha allah waaw Vasile ndax ñi am na ñoo xam ne baatin duñ ko nangu waaw Vasile tuuti waaw aywa tabarakallahu mbokk moomu ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal góor duggam bi am na solo yàlla na ko yàlla fay yow ñaan mi fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu tabarakallahu di dëgg rek li imam Moustapha di wax man moom imam laa koy wax tabarakallahu ndeysaan walaay waaw li fi wax nii xam-xam bu leer la walaay aywa mais arab yi sax ma jëkk daaneel man arab yi wallaahi aywa ndeysaan li muy wax ci Cheikhuna Tijaani cheikh daf ni kuntu walliyan aaliman bi wilaayati man de nekk naa walliyun boo xam te ni xam naa sama walliyu te booba nag wa kaana aadamu baynal maa'i wa tiini booba aadama sax mi ngi ci diggante ban ba ak ndox ma kon bu ma la déggee dafa mel ni Seydina Cheikh kon moom ak aadama ci baatin ndeysaan cey kenn du Seydina Cheikh kon tabaarakallaahu mbokk mi macha allah mu continuer si Cheikhuna Tidiane yi waaw Serigne Moustapha ndeysaan macha allah oustaz sa leeral bi nga fi indi am na solo lool ndeysaan macha allah xam nga loolu dafay tegtal rek li Seydina Cheikh wax ne taxale ñaari baaraam yi ne ruuxu wa ruuxi hakaza waaw ndax boo xoolee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkkoon a wax loolu moom moo waxoon ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu baynal maa'i wa tiini waaw te Seydina Cheikh dellu si ma wax Seydina Cheikh tamit dellu si waat wax loolu mais xanaa ñoom jigéen ñi nan kon ñoom ñaar wala sëtam la wala doomam la ñoom ñaar jege nañ sëtam la doomam la parce que wax na ko anta sirri wa walidi xaqan loolu yonent bi wax na ko waaw waaye da nga dem ba ci biir boo mooy soo waxee arab nag dee ko wax olof ndax ñi lay seetaan bul jàpp ni ñi nekk fii dégg nañ arab ñi nga bokkal moom dégg nañ waaye deel wax olof ndax am na ñoo xam ne ñoo ngi siiw man du ma arabisant sax d'accord mais ni nga koy waxee léeg-léeg del tekki olof bi ndax ñi ci des ñiy diglu daf ko wax ne ko yow yaay sama mbóot yow yaay sama doom sama mbóot te yow yaay sama doom loolu la ko wax ndeysaan waaye boo xool olof dafay wax ne doom mooy du moomam ndax kooku ndax du moom waaye boo xoolee allahu akbar dëggantaan doom mooy ndax du moomam du moomam tet waaye boo xoolee dëggantaan dafa mel ni ki rek la ñu yàlla wax ci xadis ne ma zaala abdi yataxarrabu ilayya bi nawaafil xayr xatta ahbabtuhu fa in ahbabtuhu kuntuhu dafa mel ni loola Seydina Cheikh daf cee yéegee ba mu
seey ci maxaam yàlla mu ni jaamam bi dina ko jege ba mel nii day koy wax ci olof mbokk mi mu ne jaamam bi dañul di ko jege mujj gi nag muy mel mu jaxasoog moom ci lépp nekk bëtam nekk loxoom nekk tànkam voilà ndeysaan ak noppam loolu lay expliquer mais pour nga comprendre loolu sax boo bindee Kamalu Seydina Muhammad matak Seydina Muhammad boo ko bindee nga calculer ko 548 la lay jox mooy Ahmadou Tidiane laa ilaha illa allah Seydina Cheikh benn jour am na ci bi muy nekk ci daara ji am na kenn koo xamante ni ñëw na comparé boppam ak moom rek mu gis boppam ci la fëgg dënam ne ko du fiatu dafatan wahidatan mundu ana yaa fiatu fa saara awali axiri awali juz'i kulli juz'i walaw su'ilat bi alfi mas'ila fa ajabtuka an wahidin ma naxasan min daw yi shay fa lillahi alhamd mu ne ko benn jañ lañ ma jañ rek ma dem ci péyib yàlla ba te diggante péyib yàlla ba ak fii ñu nekk ci àddina bi ñu nekk juróom-ñaar fukki junne xijaab ñoo fa nekk waaye moom benn yoon lañ ko puus mu jàll te sëriñ bi da nga gis kenn koo xam ne benn xijaab bi dana dund ba jógee fi te du ko mën a dagg pour dem waaye moom ci xëfa xippi lañ ko jàll mu dem laa ilaha illallah illallah boobu kuntu yaa fi atu boobu moom ndaw la mu ne nag mujj gi njëlbeenam di lennam di léppam mu ne mujj gi njëlbeenam nekk mujjam nekk njëlbeenam lennam di léppam di lennam moo tax foo mës a gis Seydina Muhammad boo ko làmbee ba ci biir da nga fa gis Seydi Ahmad Tijaani xanaa xamoo ne que Seydi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam non suñu Moustapha delloo tax nga ni foo gis Seydina Muhammad boo lambee gisee Muhammad da nga gis Ahmad ci pegg bi oustaz xam nga lu waral loolu déedéet moo tax ma di ko laajal mooy li sang bi wax léegi ni Cheikh dafa wax ni ruuxuhu wa ruuxi hakaza tayyib shukran loolu moo waral ndax ruuxuhu tumiddul anbiya wa ruuxi tumiddul awliya macha allah ndeysaan ruuxu yonent bi mooy tëbbu yonent yi moom yonent yi ruuxu Seydina Cheikh mooy tëbbu mboolem awliya yi mooy li sang bi wax tabarakallah kon kenn mënul am leer te jaaru ci Cheikh déedéet laa ilaha kenn mënut a mos dara te jaaroo ci Cheikh moo tax mu ne xadamaay haataani ala raqabati kulli awli wallahi mais Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wax na ko waaw waxoon na ko waaye moom ba mu ko waxee ba mu pare bañ ko laajee Cheikh daf ne la mu wax dëgg la waaye moom afrada xadamahu maanaam benn tànkam la wax te moom booba jamonoom la ci namm waaw te Seydina Cheikh nag moom dafa généraliser comme Seydina Mohamed ni ko yàlla yónni au niveau général waaw laa ilaha adama ila nafxi fi suur subhanallah moo tax foo gis Ahmad da nga fa gis Muhammad ndaxte yàlla ba mu bindee leer ak Muhammad gi da ko bàyyi mu koy jaamu di ko jaamu ba yàlla joxoñ leer Muhammad ga ne ko anta ahmadun min alhamidin moo tax Ahmad ak Muhammad ñooy ànd fu nekk xanaa xamoon ne que jaam bi bu jugee taxaw di kàbbar diggante Ahmad la ak Muhammad bu taxawee kàbbar ni pour julli bu jugee pour julli li muy def Ahmad la tudd moom ci boppam mooy Muhammad ndax boppam bi day taxawaayu miim dënn bi taxawaayu xaa biir bi taxawaayu miim ñaari tànk yi taxawaayu del mooy Muhammad laa ilaha waaye bu jugee kàbbar pour julli bu taxawee ni kàbbar na mooy alifu Ahmad bi bu kiyee bu rukkooyee waaw xaa gi ñëw bu paree bu jugee bu sujootee miim baa ngi bu paree nag bu toogaatee del gi ñëw loolu mooy Ahmad moo tax kenn ci xalifaay Cheikh Tidiane yi dem na ci benn dëkk dem na fa ba jugee waa jamaat yi de jaaxle na tey ñaari saar rek la daan julli buy julli dana jàng inna anzalnaahu dana jàng li ilaa fi Qurayshin biñ demee di ko laaj waaw duggumal nag foofu nag nu jox secret ndax bari na ci tijaan yi ñoo xam li ci ëpp moom la ñu jullee même timis man loolu kii na ma yàgg na inna anzalnaahu ak Quraysh biñ laajee kii boobu xalifa boobu dafa wax ne mu ne inna anzalnaahu julli julli jàng ko danañ ko nangu mais moom nag foofu lay yem mais leeralul waaw xëy na buñ ko sañoon danañ leeral leer waaye boo jëlee inna anzalnaahu baat bi nga xamante ni mooy secret saar bi waaw mooy salaamun salaamun nag boo ko jëlee calculer ko da lay jox 371 moo jàpp 7 Ahmad
parce que 53 fois 7 moo la jox 371 mooy salaamun boo jàngee li ilaa fi Qurayshin boo dañoo ba ci amanahum nga jàng amana alif 1 la bi ko xëcc 1 la muy 2 miim 40 la nuun 50 muy 92 waaw laa ilaha donc illallah Ahmad ak Muhammad ñoo ànd foofu wallaay nit kii dafay taxawaaye ci jëmm Muhammad ñu sant ko Ahmad moo tax ñaari saar yooyu di ànd laa ilaha loolu nag moo tax nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy jug di rañaan Ahmadu Tijaani la àndat ba muy jug di reñaan ba muy jug di rañaan di dem Ahmadu Tijaani la àndat mais loolu ku ko bëgg na layal nag na ma ko leeral ndax dina am ñoo xam ne loolu dina leen mën a jaaxal waaw maa ngi ñëw bu ñaar mbax ba muy rañaan ñaar nit la àndat muy Jibril ak Buraax waaw Jibril boo jëlee Jibril nga calculer ko moom moo lay jox 245 waaw Buraax moo lay jox 303 245 plus 303 548 la mooy Ahmadu Tijaani laa ilaha illallah ba mu wàccee la mu sa wàcc te ba ñu wàccee ci rañaan googu la ñu wàcc mooy tarixa Tijaan ba mu jógee fa mu dee nga ba mu jugee lañ indi mooy tarixa ndax lañ indi ci lañ indi alxuraan muy lawxil mahfuus waaw lawxu mooy tarixa Tijaan ndax tarixa Tijaan ñett la laazim la waaw mooy laamu lawx gi wasifa la mooy waaw gi ak xaa gi mooy xadrata man sa ñett yooyu moom lañu wàcc laa ilaha illallah yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ci biir xuntuma ba mu nekkee ci biir xuntuma ci zahir Aboubacar la àndat waaye ci baatin Ahmadu Tijaani la waaw ndax zahir boo am na baatin waaw ndax li ko war mooy saanis nayni is huma fil gaar is yaxuulu li saaxibihi boo jëlee li saaxibihi nga calculer ko moom moo la jox 106 moo ñaari ahmad yi nga Ahmadu Tijaani ak Ahmadu Adnaani bu ci nekk 53 la waaw boo ko boolee muy 106 waaye li nit ñi di wër muy waxtasimu bi xablillahi jamian xablullah moom moo nekk tarixa Tijaan alhamdulilah boo jëlee xablullah nga calculer ko 106 la lay jox waaw mooy Ahmadu Tijaani ak Ahmadu Adnaani laa ilaha illallah moom noonu nag nga koy toppee di dem waaye tarixa bu bi suñ la waxee ne la Ahmadu Tijaani ci zahir dañ la wax ne la 1737 la gën a àddina waaw waaye fekk mu jiitu tarixa bi yonent yàlla Moussa ci la newoon tarixa Tijaani waaw kon Moussa Tijaan la woon Moussa Tijaan la woon Adama Tijaan la woon tey salaatul fatiha saxaaba yi ñoom ñoo ko waroon a wérd salaatul fatiha saxaaba yi ñoom ñoo ko waroon a wérd waaye bi nekkee xare Badar maanaam ñu nekk ci yooyu les activités amuñu temps pour wérd ko yeneen bi réserver ko taalibe Seydina Cheikh macha allah am na sax ci lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne yàlla ci boppam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waaw salaatul fatiha la waaye laa ilaha balaa dem ci loolu mais di nga dellu si de xaw ma kañ lay doon waaye soo tet waaye ak lu mënta xew Seydi Ahmadu Tijaani turam wi Ahmadu Tijaani moo jàpp sirru mëdët sirru 500 la mëdët 48 moo tax moom mooy tëbbaate yonent yàlla Moussa ba muy daje xudar waaw ba muy dugg ci xurwa ñu ne ko dindi sa dàll yi dàll yi tilim baa taxoon loolu nag sangu lay laaj moo tolloog istixfaar ci xurwam dugg waaw ci jabal ba boo jëlee aljabal boo ko calculer allahu la lay jox salaatul faatiha li ko ëppal doole ci yeneen kii mooy dara matul lu dul yàlla ngay sant bu julli ci yonent bi moom nag ci xurwam dugg mooy salaatul faatiha imaam waaye nag la ko yàlla wax ci bopp saar wa nekk inna nii ana allahu laa ilaha illa ana mooy laa ilaha illa allah waaw bon Moussa siiram boobu noonu da doon laazim dëgg la mi ngi doon laasim ndeysaan doon maa laazim ngi soog a dégg soo tet may ko tudd fi mu nekk dafa doy waar waaye boo jëlee Adama alayhi salaam waaw boo jëlee ak tijaaniyatu boo ko jëlee calculer ko natal sa point boobu mi ngi ñëw ba pare nga kii ndax fi mu dugg dafa kii lool 495 la lay jox 495 la lay jox 495 mooy 45 fois 11 11 mooy huwa waaw 45 mooy Adama bon Adama tijaan la woon
la ilaha waaye danaa fa leeral leen Adama nag sama doomi baay la. parce que huwa moo jàpp Jóob. bu la Allahu akbar waaw ki njëkk a nekk Tijaan. ci ku yàlla bind. neel Adama Diop neel Adama Diop. soo te Allahu akbar sa imam laa ilaha illallah. kon gis ngeen li ma leen waxoon bokk newoon naa leen boo bëggee xam kan mooy Seydina Cheikh na nga nu may nopp ak bët. subhanallah macha allah Serigne Moustapha soo te yow dugalal li nga doon kii. aywa macha allah oustaz man damaa jommi. mais sa sang bi foo ko jëlee. sang bi foo ko jëlee. moom kay jàmm do foofu waaye loolu rek kanam. est-ce que macha allah Mouhamadul Moustapha. vraiment xam-xam bi leer na li fi wax moom leer na naññ. tey moom ku bëgg a xam Cheikhuna Tidiane. soo duggee Jamaa TV moom tarkal la macha allah. li mu doon wax léegi ci salaatul fatihi. kii junj na ko ni malaaka yi ñoo ko waroon a wérde. waaw. mais dafa am benn secret bu fi ne. xam nga fatiha. fatiha juróomi tur yàlla moo ci ne. salaatul fatiha wala fatiha. fatiha benn fatihatul kitab. fatihatul kitab alxuraan bi. juróomi tur yàlla moo fi ne. juróomi tur yàlla. juróomi tur yàlla. mais salaatu fatiha ko leer nag boo paree waaw. salaatu fatiha. juróomi tur yonent bi moo fi ne. laa ilaha illallah. fatiha juróomi turi yàlla moo ci nekk. moo ci nekk. salaatul fatihi juróomi turi yonent bi. juróomi turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekk. xam naa ñu bàyyi imam. moom tamit mu continuer fi mu nekk am na solo. bu temps bi gën a yaatu danañ ci dellu si incha allahu taala. waaw xam naa man danaa wax loo xam ne. la waaj dina wax naan maa ngi waaj a wax lu garaaw. waaye yàlla suñ borom subhaanahu wa taala sax salaatul fatiha lay jàng. te yàlla waxul ci alxuraan ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. waaw bon donc moom dana julli ci yonent bi. waaw moom moo julli ci yonent bi moom la ñuy sant tamit mu julli ko ci yonent bi. ndaxte yàlla ci boppam dafay nekkoon. nekkam gi pour mu am sens il fallait que mu créer dara ci lam njëkk a créer nag mooy leeru yonent bi. ci leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la amalee lépp. bon lépp bu delloo ci cosaanam. dara du fi des lu mooy suñ borom. bon nag yàlla rek mooy ki mat. bon donc moom la ñuy sant mu julli ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam waaye. yow noo mën a déggee. ñu ne Jibril gàmmukat yaa ngi may dégg de. waaw. Jibril bi mu ànd ak yonent bi ci rañaan ga bañ rombee raf-raf romb mu sawaat. waaw. daf na ko ay pays ngi ne ci suñ kanam buñ ko traversé. mënatuma jàll waaw. buñ ko traversé leer gi dana ma lakk comme ni safara di lakkee cum xóot. waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi noo tudd ak fan ngay wootee. Gora Sarr Mbarak Loxole. Gora Sarr Mbarak Loxole xam naa fi ne yaa ngi Joal wala ñibbi nga. maa ngi Joal. ndeysaan naka waa Joal. ñoo ngi fi ñu lay ziar bu baax. ndeysaan. macha allah émission bi neex na trop. tey de ñoo ngi ci Seydina Cheikh. am gan bu ko xam nag. damaa daanu kay moo tax ba dugg. wallaay ndeysaan. neex na trop macha allah xaaral ma jox la nga nuyoo ak moom Serigne Moustapha wax la moom. Gora Sarr la tudd. salaamaaleykum sëñ Gora naka nga def. waaleykum salaam oustaz bi ziar. naka xarakaat yi yal na yàlla nangu ziar. macha allah waxtaan wi neex na ndax am na solo. macha allah yal na yàlla defal dégg ak topp. amiin salaamaaleykum. macha allah. macha allah. alhamdulilah fooy woote yàlla wéral baat bi. amiin. yàlla yàlla wéral baat bi gën leen dëgëral taxawaay. amiin yaa rabbal aalamiin. di leen ziar oustaz Mori oustaz Mouhamed Baye. macha allah macha allah. yal na yàlla nangu ziar yéen ñëpp. macha allah. amiin yal na yàlla nangu ziar yëpp macha allah. allahumma amiin. gën a dëgëral taxawaay yëpp yéen a ngi topp émission bi chaque jour macha allah te loolu lépp seen mbaax la rek. amiin waay macha allah. ak dugg yi yal na yàlla gën a dëgëral bu baax a baax incha allah. amiin waay. amiin yaa rabbi te defal ñu ko ñun ñëpp. ok macha allah. ay jërëjëf macha allah rabbi. voilà. waaw maa ngi doon wax ma ne bañ rombee pays yooyu. waaw. daf ne Jibril daf ne. bu rombee pays yi. leer gi dana ko lakk. waa ki mënta roy ci yonent bi. naka lay royee ci yàlla. bon nag inna allaha wa malaikatahu. waaw. wa malaikatahu danañ ko firee neneen. waaw.
kooku de sama addina bi nag ñun ñu xam langue arabe rek la ñuy fi wax. addina bi nag moom. jamono yu ñu toll. ustaas yee kii. waaw. il faudrait que ñu lancer leen defi wax ak ñoom. rabbul mashriqi. waaw. rabbul mashriqayni. waaw. rabbul masharixi. ustaas yi dañ koy fiiri di ñu wax ay ñetti penkook. waaw ay penku. ay penku yeeg ñetti penku yeeg. déedéet waaw mot na kii way. loolu la dafa am loo xamante ni firi mi. boo ko jegeelee comme ni nga koy déggee rek. yaxu arab bi rek. yàq firi mi. waaw mais nag loolu nag. ci daaraay Seydi Ahmad Tidiane lañ ko xamee. waawun. waaw. waawun. boo ko bindee. nga bastu ko waaw. waaw 6 la. alif bi ko xëcc 1 la. beneen waaw bi ko terminé 6 la. boo ko boolee muy 616. moo jàpp salaatul fatiha. la ilaha illallah. bon waaw boobu salaatu fatiha la tegtale. waaw yàlla ci la nekk. léegi bu ko defee. salaatul fatiha mooy 616 mooy waaw gi. boo dindee saat gu njëkk gi. nga teg ko ci xaagu mujj gi. muy 68. mooy tegtale saxa. la ca des mooy 548 mooy Ahmadou Tidiane. mooy tegtale ne li Ahmadou Tidiane yi di wér na. moom mooy tegtale ne lañ waxoon ca ba mu gane àddina. ne zuhurul xaq. waaw mooy ki wane dëgg. wallaay moo tax benn bés. dafa ñëw ci digg marché bi ñëw taxaw. kenn ci taalibe mi ñëw na ko yow kilifa gu mag gi looy def fii du sa place. moom Seydina Cheikh. moom Seydina Cheikh. mu ne ko xiila lii minal hadrati yaa Ahmad. uxruj fi suurati man raaka raani. wa man raani ra al xaq wa man ra al xaq daxalal janna. la ilaha illallah. mu ne ko yàlla wax na ma ci péyam ba ne ma génnal ci sama melo yoo Ahmadu Tidiane yi. ku la gis na ma man ku ma gis man gis na dëgg ku gis dëgg sa yaram na xaraam na safara. mu ne ko looloo tax ma ñëw ci marché bi. pour xettali nit ñi. la ilaha illallah kooku mooy Ahmadu Tidiane. subhanallah. moo tax moom moo tëbb ñi ko jiitu ak ñi ñëwagul. danaa la ci jox ñaar ba ñetti yëf. waaw ñetti exemple. am na ku ñu wax Sidi Tayib Alwazani. waaw Sidi Tayib Asufyaani. dafay ñëw di toog ak Cheikh ci zaawiya bi. di ko gëmal ne ko ci moom la bokk te jëloogut wirdo bi. ba benn bés. mu jël gaal ne dafay dem aji màkk. bi mu demee ba ci digg géej gi. gaal gi xar. bi gaal gi xaree am lu ne ko coppet teg ko ci benn côté bi. jox ko benn joow muy joow ba génn. bi mu nga joowee ba génn. ak gaynde tëll bëgg koo lekk. waaye xam nga gaynde yi seen bopp salaatu faatee la ñuy jàng. waaw. inna min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. waaw. ñoom salaatu faatee mais alxuraan la yàlla la ñuy tudd wala salaatu faatee la ñuy tudd. salaatul faatee ci boppam la ñuy jàng. li ñuy jotee gaynde yi nii. da ngay dégg ñu naan saalal Muhammad wala Muhammad. ñoom nag original bi lañ kam parce que ci yàlla lay jógee directement dem ci ñoom. waaye bu ñu jàng salaatu faatee ba yegg ci damir yi. waaw. wa ala alihi. xaqa xadrihi. wa miqdaarihi. yii googu moom la gaynde di yuuxu. bu ko defee ne yow boo ko déggee da nga naan gaynde gi mi ngi may waaj a lekk. laa ilaha illallah daw naan lay anta axuka tijaan yi. loolu la lay wax. laa ilaha illallah. moo tax waa ji bi mu génnee gaynde gi bu koo lekk te mu war a nekk taalibe Cheikhu Tijaan. dafa gaynde gi dafa ŋàng am lu ko dàq mu dem. mu ñëw taxaw fekk Seydina Cheikh ci buntu zaawiya bi. Cheikh jël loxo bi dóor ko ci dënnam ne ko kañ ngay jël sama wirdo yi. ci man nga bokk. laa ilaha illallah. mu ne ko man ci jël naa wirdo bi mu ne ko jëloo ko wirdo yi ba nga nekkee ci digg géej ga. bi gaal gi xaree. waaw man maa la jël teg la ci benn waal gi maa la jox joow ba nga génnee gaynde gi la bëggoon a lekk maa ko dàq. mu ne ko parce que xam naa ne que ci mën nga war a bokk mu ne ko waaye kaay ma nettali la lu gën a yàgg lool. waaw. mu ne ko liggéey bii ci sa bopp bi nii. bi la sa yaay ëmbee ba nekk ci weeram tarxiis na. daanu ci benn ëkk garab man maa ko ngeganaay. masha Allahu akbar. mu ne ko demal nga laaj ko sa yaay ba xam fàttaliwu na ko. waaye du ma ko laaj sama yaay. waaye maa ngi lay wax fii tey ne. ashhadu an laa ilaha illa allah. wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. wa ashhadu annaka. xalifatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bés boobu la jël wirde. laa xawla wala quwwata kon de xanaa.
deuxième bi mooy fi mu doon waxe naa bu fekkee mën naa nekk buntu sauvetage pour sauver ñëpp. moom mooy xawsu. because bi muy waxanteeg maamam rasulullahi in kuntu baaba. yaakaar naa loolu la wax ni ko bu fekkente ni mën na maa nekk buntu ku jaar ci samay loxo dem àjjana. waaw moom balaa muy génn bi ñu ko waxee génn nga sauver xeet wi. waaw benn condition la teg. képp ku dugg ci tarixaam wala képp ku bokk ci aw yoonam ràmm na la. loolu moo nekkoon condition bi. walan yamuuta condition yooyu moom la joxanteeg maamam bi mu ko jox wérdi bi ndax moo ne ko bàyyi lépp loo jàppan ma jox la lu gën li nga yor. waaw mu ne ko lu tax ma koy bàyyi mu ne ko. xaala wa dax kulla suyuxika wazar ana murabbika wa cheikhika al abar. waaw mu ne ko ci yenn condition la ko Seydina Cheikh tegal ba tax mu nangoo bàyyi loola. in kuntu baaba najaat bu fekkee dina may nekk buntu buy xetal nit ñi. buy xetal nit ñi. waaw laa ilaha illa loolu la am na kenn ci taalibe mi ku ñu wax Mouhamadul Hafiz. kooka. ñaara am de singiti wala Mouhamadul Hafiz la. singiti. kooka. dafa dem ba màkk pour aji dem fu mu toog rek. am luy ñëw ci nopp bi nekkoon na dem ci Cheikhu Tidiane. ba mu laajtee ba dajee wafdu ba jugee woon Maghrib. ñu ànd ak ñoom ñu yóbbu ko ci Cheikh. xam-xam bi bëri na lool. Cheikh daan ko jiital. waaye da koo téye lu war man ñaari at def li muy def ci moom ba pare. doog di ko yeewi nag pour que mu continuer dem Mauritanie. bi muy ñibbi nag bi mu demee ba ci digg àll ba ci la ko Cheikh woo ne ko. laa tuzhir nafsaka hatta yuzhiraka Allah. laa ilaaha illa bul feeñal sa bopp. waaw fekk la yàlla feeñal fekk yàlla feeñalu la. oui. mu dem ba ci digg àll ba mu waat ko waxaat ko loolu ba muy ñetti yoon. moom ba mu ñibbisee ca guddi ga am ku ñuy wax Mouhamadul Hanafi. ñëw ci moom ne ko. damaa ñëw pour jël si sama sëriñ. mu jël tàndarma jox ko mu ne ko déedéet. mu jël zam-zam jox ko comme que màkkal la demoon. mu ne ko déedéet. mu ne ko lañ la wax ci digg àll ba nekk. bul wane sa bopp fekk yàlla wanewu la moom laay laaj. mu xam ne kii xam na mbir yi. mu jox ko salaatul fatiha. ñu dem nag ba dëkk boobu nit ñi di wasifa. waaw ak di wird jamono ju nekk. mbir yi di riir. am ku jugee ca àll ba. ñëw na leen kii lim leen di jox ni lii njabar rek la am na lu ko gën a gaaw. bismillah mu def ab jadwal rek. am lu mu génn ci kurusam xëcc rek ay pepp ndox génn. comme que dañoo nekk ci désert foofu ndox manqué na fa. biñ defee lool rek. léegi nit ñi commencé di ko topp. bàyyi Mouhamadul Hafiz. Mouhamadul Hafiz laajte lan la ñu wax ko mu woole waa ji ak gars yi ñu ñëw taxaw. mu ne ko yow lan nga def. waa ji ñoo def li mu defoon ay ndox di génn. mu ne ko lii baax na de waaye am na lu ko gën a gaaw. Mouhamadul Hafiz jug taxaw tàllal loxo ndeyjooram ne Cheikhu Tidiane mu taw ci côté ndeyjooram. mu ne Cheikhu Tidiane mu taw ci loxo càmmoñam. waaye ne ko lii moo gën a gaaw li ngay def. mu ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. wa ashhadu annaka cheikhuka haza huwa xalifatu rasulullah. laa ilaha illa allah déedéet kay. waaye nag keneen ki nga xam ne ci laay tëjee. mooy borom siiniye di Ibrahima Rayaahi. ndax moom. dafa. kii daf doon dem Màkka jaar Tunis moom la ñuy wax Aliou Harazimul Barada. moom mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh. te moo njëkk a génn àddina Cheikh. répété waatal li nga wax ni dégg moom mooy xalifaab Cheikhu Tidiane te moo njëkk a génn àddina ak Cheikh. parce que xilaafu gi nekkul ci dund gi. waaw léegi nag moom Aliou Harazim dafa jaar Tunis. fekk leen ñu toog. bu ñëwee mu ne moom xaqiiqa gëmu ko charia rek la gëm. Aliou Harazim di ko wan boppam ñëw di ko kii di toog ak moom di waxtaan. boo ko ne ko ba ci yàgg mu ne ko moom dafay jàngi mu ne ko tey ki lay jàngal du ñëw. ñu toog tuuti ñu indil ko xabaar ne que oustaz bi war a jàngale te nee na du jàngale si. bi mu ko waxee loolu. ki nga xam ne mooy Ibrahima Rayaahi commencé. di commencé nag di gëm mbir yi. ndax mi ngi commencé di ko mos. waaw bi muy waxtaan ak Aliou Harazim ba guddi nag ci la ko xamal ne ko yow bu subaa da nga dem Fass. boo demee na nga dem ci Cheikhu Tidiane na nga ko ziyaare. te it na nga ko jotal suñu ziyaar. après moom mu gont moom continuer aw yoonam. bi mu continuer aw yoonam pour dem. ki nga xamante ni mooy Ibrahima Rayaahi ci guddi gi.
xalifa bi woolu ko ne ko wax nañ ne que sécheresse dafay war a am mooy li ñu tuddee xiif waaw yow da ngay dem Faas nga dem màngi ci te boobu Harazim dem na mu gont nag waaw war a dox na lu war a ma doxal juróom benn weer bi mu yegsee kër Cheikh ñaari xale dañoo génn kenn ki ne ko Cheikh dafa jàpp waaye toogal xaar ko keneen ki génne benn kaasu meew ñëw jox ko mu ñëw toog tuuti ab diir Cheikh ñëw ne ko Ibrahima Rayaahi yegsil te Cheikh xamugu ko ñu ñëwee toog di wax ak moom mu ne ko seen xalifa ba moom moo gaañu woon moom laa demoon jiite ji ko te fekk boobu moom joxab juróom benn weer la dox Cheikh fi mu toog ci Faas fi la taxaw fi la toog jiite ka nekk Tunis te jugewul Faas te moo ko jiite Ibrahima Rayaahi nag waaw pour vérifier wax ji ci la retourné dem Tunis doxab waaw doxab juróom benn weer yi bi mu yeggee mu laaj leen kañ la xalifa bi gaañu ñu jox ko date bi mu xool gis ne li ko Cheikh waxoon wér na mu ne laaj leen kan moo ko jiite ñu ne ko xamuñ ko waaye bi coow li bëree ci kan moo ko jiite ci la am kenn ku génn taxaw ne defar leen sàppe yi mu ne kooku nag moom moo mi ngi sol mbaxana moo xam ne mi ngi takk ay karaw ba ne mbaxanaa der waaw moom nag ci la retourné bind xasida bi naan saaxir kabil azma laa taxlut illa al yaasi wasab axaa hazmin za jiddin ila faasi wasaxmul mutuuna shababaati li jiratiha wa xayi xayan bihim xad kaana al inaasi waxra salaami ala tilka al maahid min xayraana talfazuhu naasun ila naasi wa xullahum zalika al mudna wa xaqikum al baaxi ala al xahdi zu jiddin bikum raasi laa yabsuru lxusna illa fi wujuhikum wa laysa yajnahu fi lxubbi li waswaasi dana dem ba ci biir mu ne abul abbaasu ahmadu man maanaahu azamu an yujla bi xirtaasi ba pare nag mu ne wama zununuka bi wirdi lazi nazamat yaddu nubuwati hal yubna bila saasi mu ne yow looy xaar pour jël wirdo bi nga xamante ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko nosa ci loxoom joxe ko déedéet kay allahu akbar Ibrahima Rayaahi waaw ndeysaan moom moo wax mu ne turu Cheikh Tidiane mooy ismullahi al azam moom loolu la moom laa ilaha illallah ca njëlbeenam muy turu Seydina Cheikh mooy ismullahi al azam moom ci njëlbeenam kii taxawoon wax ne que gëmul lu dul charia moom mujj di wax ne turu Cheikh Tidiane waaw mooy ismullahi al azam cey waaw loolu nag moom mooy maxaamam Cheikh parce que yàlla dafa ñoo wax ci alxuraan ne ñu feeg yónnent baa ngi nekk ci suñ biir waaw duñu mbugal wa ma kaana allah li yuazibahum wa anta fihim li nga xamante ni nag moom moo wuutale ñi nga xamante ni yàlla yéene wuñ ko sax yére bu mat ba pare bu ko yéene diine ju mat waaw moom mooy ñoom dañoo yegg ci dañoo yem ci muhammadu rasulullah muhammad ibnu abdullah waaye yegguñ sax ci muhammadu rasulullah bu fekkee muhammad ibnu abdullah nag yàlla da ko joxoon nekk innakal mayitun kooko denc nañ ko ma nga ca xabru ba waaye nag ñun la ñu wutale ak ñoom mooy ñun dañoo nekk ci muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah nag yàlla daf ñoo wax nañu waalamu anna fiikum rasulallah moom moo tax na ñun dañuy toog ak yonent bi bët bu set guddeeg bëccëg ndeysaan moo tax Tijaani ibnu Baaba ne ñu yekk fii ka xudurul Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow Tijaan bi doy na la rek li ngay toog ak Moustapha waaw doy na kay ku soxlootu leneen si xam nga lu tax annabiyu yonent bi waaw lu yonent ya ko jiitoon ak ñoom ñëpp génnuñ ko waaye lañ yoroon di lañ yoroon mu doonoon seeni karaama bu leen jiitu woon ñëw njëkk koo wane kon du am sens déedéet du am sens moo tax wa in taaxara ba'san fafham li jam'il xilaali ata bihi llahu lamma tammat bahuru dalali wa dajjatil ardu minhu wa zulzila li zawali fa waxada llahu xaqan man kaana fi shirki xaali fa asbaha alxaqu ya'lu wa shirku taxta niaali kooku mooy yonent yàlla Muhammad kooku la Cheikh Tidiane di indil
te naka xam nga naka la ñu koy indilee. boo jugee pour kii pour wasifa. lan ngay def. doo jàng Faatiha benn yoon. ok mooy alif. waaw. mooy 1. boo paree nga teg ci. astaghfirullah al-azim allazi laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyum ñaata yoon. ñaata yoon nga koy jàng. 30. mooy laam. moo tolloog 30. boo paree loo ca teg. salaatu ala nabi. ñaata. 50. mooy nuun. waaw. waaw. boo paree loo ca teg. boo paree loo ca teg. rek salaatu fatiha bi. déedéet. téeméer laa ci teg. waaw. nuun boobu. bu sidda bi ñëwee sidda an nabiyu. waaw. mooy ñëw muy téeméer. muy téeméer. ndaxte nuun plus nuun la. mooy waaw. ndax mi bi am na sedd ndeysaan. léegi boo paree loo ca teg. fukki jawatu kamal ak ñaar. wallaay. ba 2 la. yaa 10 mooy 12. wala bu fekkee yow da nga koy wuutal ba tey. alternative yow am na de. 2 fois 10 égale 20. la ilaha illallah waaw moom moo tax fekkente da ngaa manqué ndox ba jël salaatu fatiha. mooy annabiyu. bon donc kii bi wasifa yu. annabiyu la taxawee. bon donc yaa ngi jàkkaarloog yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam wallahi waaw. loolu la. soo te léegi nag bu ko defee. Serigne Touba. lan la wax ci Cheikhu Tidiane. war a diitu ko an ni yonent bi la joxoñ de ne ko war a diitu ko an ni surtout que Tidiane yi. waaw booba ci laazim la nekk. laazim lan la jàpp. radiya waaw baatu radiya. raad 200 la. baat 90. yaa 10. muy 300. mooy téeméer astaghfirullah. téeméer salaatu ala nabi. téeméer laa ilaaha illallah. ndeysaan mooy radiya. moom ngay am suba ngoon. wasifa bi ñëw. muy ngërmaande gu jógee ci yonent bi. waaw léegi nag. bu ko defee boo sangoo ba set. dem ci yonent bi. ante moom lay waaj di wax ne ante baabul ilaahi. antel mu rajja. mu bil la bunt bi nga jàkkaarloog sa borom. laa ilaaha illallah xadara jumaa jotee. léegi nag loola mooy apaiser àddina bi. ala bi zikrillaahi tatuma innal quluub. loolu apaiser àddina bi. moo tax tarixa bi bés bu fi jugee. walaw laa istixfaaru tijaan yi. la hutimat sawaami al ard. allah wa kon yàlla bu mu fi jógee. ñooy jéggalu nan ci sax ndeysaan soo tët moo tax Serigne Babacar Sy nii maanaam bokk ci tarixa bi maanaam ndimbalum yàlla la. nee na wa kam unaasan tamannaw bi suluki ala uslubihi ma qada man qaala wa diini. li ko jiitu sax mi ngi naan busra li aaxizi haadha alwirdi saalikihi man naa lahu naala ajran xayra man nuuni. moo tax Cheikh yàlla ñu ko yàlla fayal. amiin gis nga borom xam-xam yi bari dañoo wax ci moom xaadi ma jaxale kale nga xam ni xam-xam kenn nattable wu ko ci moom. alqaadi ma jaxati kala. ñu bari xam nañ ko moo doon wax ci Cheikh wa man lii bu istazin aluuzu bi wirdihi yaqini yaqinan kulla hawlin bi mawridi. ma ngay dem ba ca biir am na fu ñu waxee naan talabtu fajitul biida nono fajitu naasa fi kulli mawtini wa jiltu fa jubtul biida maa kulli fat-fadi. nee na Cheikh mu ngi wax naan dafay muy wër ci àll bi te muy el fat-fat mooy àll boo xam ni daanaka amul dara. wala boog àll waaw boo xam ne nii bu kii la ma nga fay wër. bari na ay awsaaf yoo xam ne ma ngi koy tudd bari na bu mu ci doon wax waman lii bi cheikhin aalimin zi maarifin tabibin li adwail al fuaadi musaddadi. léegi nag ba muy lim awsaaf yu bari maanaam di wër koo xam ni am na maarifa ndax xam-xamu sharia ak maarifa comme ni nga ko doon waxee léegi. yaakaar naa booy jàngi tasawuf dinaan la ko wax mu ni xam-xamu sharia rek bilaa xaqiqa baaxut. xam-xamu xaqiqa tamit bila sharia baaxul. ni nag wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. léegi nag mu ni Cheikh am na ñaari xam-xam yooyu yëpp. léegi nag ba mu demee ba ca fee mu ni wa hal yakmulul awsaafu illa li waxidin yukanna abil abbaasi najli muhammadi. nee na awsaaf yooyu nga xam ni moom la doon tudd ndax dina daje ci kenn kooku nag mooy Cheikh na Tidiane yukanna abul abbaasi najli muhammad aywa. loolu tax maam Seydi Hadji Malick xam nga lu wax. nee na waxuma la nekk taalibe Cheikh. waxuma la wér salaatu fatiha. mais nga bëgg Cheikh rek. bala nga faatu da ngay nekk waliyu. wallaahi. walan yamuuta man yuhibbu sayxanaa. ndeysaan. illa ida saara. waliyan bi'atina. xam nga lu ko waral imaam.
wa baada ma xaddamahul kurdiyu raa nabiul Mustafa safi sa turando ndeysaan moo tax bi imam di wax léegi maanaam ci nga xam ne Seexuna Tijaan yi wilaayam daf ko am lu jiitu muy juddu mi ngi koy wax léegi ba Oustaz mi ngi lay dëggal yaakaar naa loolu rek bu ñu xoolee ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafay dëggal loolu ndax mi ngi wax ca nuuniyam ba naan wala qad wulidtu wali riddan bi wilaadati li wilaadati fii manhaji Tijaani Serigne Cheikh ni moom laata muy jubdu moom moo accepté d'accord bokk ci tarixa Cheikh na Tijaani la ilaha illallah moo tax mu teg ca naan wali annani summitu min amrin bihi fa jadal ilaha fatan bihi sammaani mu ni comme que mbir moomu am na ñuy wax naan Seydina Cheikh bi muy judd dafa indaale Cheikh na Tidiane Al Maktoum dafa judd indaale turam mi moom daal li mu wax mooy dafa accepté bokk ci tarixa Cheikh léegi nag moo ni fa jadal ilaha fatan bihi sammaani ma nga ci jublu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mi nga xam ni moom moo ko jël duppee ko Cheikh na Tidiane Chérif macha allah macha allah Mouhamed tey plateau bi doy na waar ndeysaan man de dama wax daanu leer sax ba xawma mais nag it imam man am na lu mu bëgg na laaj ndax am na ñu ne salatul fatih ci biir alxuraan la am na ñu koy wax waaw est-ce que loolu mënees nañ ko layel xam nga waxuma pour dinga wala pour weddi ndax man xam naa mais léeg-léeg ñi lay seetaan mën naa génn ñoo ni ma kat mais lan moo tax nangam ak nangam. waaw xam naa ne fii ñu toll nii ci waxtu wi ni mu ñu xojee nii. waaw. dana kii lool. waaw waaye parce que de 4 minutes ñu desee. dana am beneen yoon boo xam ne. danañ ko génne baat par baat. bu lu ci nekk waaye incha allah. kon bul ko commencé tey. waaw mais lépp salaatul faatiha mi ngi ci biir alxuraan lépp alxuraan la. ndax mos naa dégg aadi sëñ aadi mu ni julli ci yonent bi moom ni mu ko waxee est-ce que gënul sax alxuraan. ni mu ko tekkee mooy parce que jàng alxuraan am na ngaañ. mën ngay jàng di yàq baati. waaw boo demee ci xadis am na xadis bu wéer bu wax ne. rubba xaari'in lil qur'aan wal qur'aan yal'anuhu. ndeysaan. boo demee ci maam Khalifa Niass firi na comme li nit ñi di wax nii. parce que ñu bëri dañ cee wax ju bëri. mu bind ci téere bi. am na partie boo xam ne lu la ko jaglee tuddee ko kasratul ujuuri la tastalzimu al afdaliya. lii moo kasratul ujuuri la tastalzimu al afdaliya. lii moo ëpp fay tegtalewul ne lii moo gën. alxuraan wax yàlla la. mais salaatul fatiha mën nga koo jàng doo ci am ngaañ ci alxuraan mën nga koo jàng am ci ngaañ li ko waral nag mooy yonent bee ko wax yonent bi moo ne ruba xaari'in lil qur'aan wal qur'aan yal'anuhu nit kii dem di sàcc ji bu demee sàcc ji ba pare dem di jàng alxuraan ne ku sàcc nañ dagg sa loxo yow sa loxo bi buñ ko daggul tamit alxuraan dagg na ko dëgg la soo tete yow leeral nga lu am solo imaam léegi nag loolu moom mooy leeral boobu lañ ci soxla woon nag léegi nag ndax léeg-léeg gars yi ngay dégg ñuy wax loo xam ni ndeysaan bu fekkee nag kii bi la te bu dee salaatu faate amul loolu bu fekkee salaatu faate nag amul loolu moom boo ko jàngee ñu nangu ko des ñu nangu ko léegi nag ñaari différence yooyu moom moo ci am moo tax jàng salaatu faate day gën a wóor léeg-léeg ci jàng alxuraan bopp dëgg la classe bu sàggan ndeysaan macha allah ndeysaan ñaari mbir yooyu nag moom moo ndeysaan beneen bi mooy li ñuy wax ne que boo jëlee wirdo tijaan doo ziyaaratul istimdaad ku nekkul ci tariixa bi bu werante bi bari na ci lu bari parce que xam naa xat na mais leeralal na foofu tuuti parce que booba li ko def mooy yonent yàlla Moussa alayhi salaam bi mu duggee ci biir géej gi jël yatam yi dóor ko ci biir mais fukki kii ak ñaar waaw biir yi kenn ku ci nekk dangaa xam fa nga war a jaar nga jaar fa te ñoom ñoo bokk fu ñu jëm waaye xad alima kullu unaasin mashrabahum waaw léegi nag bu ko defee bu fekkee li ñu doon wax ci salaatu faatiha am na xaw ma mbay la sax xaw ma siise waaw kenn ku ci léeb mu ne salaatu faatiha ci kilo cere bu pare la alxuraan saako dugub la dëgg la di waaj a rey ne kilo cere bu pare moo gën ci moom saako dugub waaw saako allahu akbar waaye nag yow fii laa ilaha illallah waaye nag ba tey nag ki nga xamante ni moom lañ ay ziyaar ak istimdaad mu dem di tëbb ci keneen yow ku xamante ni da ngaa yore tension ñoo la bul lekk yàpp nag
yàpp nag dagan na waaye ci yow la daganu. ci yow la dëgg boo ko lekkee da ngaa xaru. dëgg te nag la yàlla nee na laa taqtulu anfusakum. ndeysaan Allaha kaana bikum ndeysaan rahiima. ndeysaan allahu akbar. moo tax nag maam Khalifa Niass ne woon. huwa tabibu li adawaa il xulubi. waaw waaw manul maridi bi maa yadur abdaana. qul naa yardu ko xawlul Mustafa alaman. li cheikh daa kulla zil awraadi yaxzaanan. mu ne cheikh mooy suñu. mooy docteur bi ndeysaan. médecin bi nag bu la aayee. yàpp dagan. dafa araam ci yow. wallaay boo ko lekkatee da ngaa xam. dëgg la wallaay même bu la teree koor doo woor kay ndeysaan. sa te macha allah xam naa ne doy lun mais waxtu yu xëj nanu mais nag di nga jël beneen yoon nga ñëw nag leeralal nu salaatul fatiha nan la nekk ci biir alquran. incha allah bu ko defee xam naa rek ñu jox Mouhamed nga tàggatoo ndax ñoo ngi wax leen amanti heure bi jeex na. ayo macha allah oustaz tey moom xam naa ñiy seetaan ñëpp bég nañ bég boo xam ni bëgguñu sax émission bi jeex. waaye tamit li naan xamoon na ko olof di waxee noonu lu jiw a jeexul. jógu fa. macha allah sëñ Moustapha wax ji tegaw na. ci xam-xam. te tegu na tamit ci fasaaxa tamit bu leer. te wax bu la yàlla dimbalee nga am xam-xam. la cay ëppati solo mooy yàlla dimbali la nga am fasaaxa boo ko mën a joxe nit ñi. waaw ndaxte xam-xam bu fekkente ni nii amul fasaaxa boo ko joxe nit ñi daanaka. njariñ la lu bari lool wala ci yow lay yem. kon macha allah ci waxtaanu rafet wi ak yëpp. Oustaz Mory tamit ñoo ngi lay remercier vraiment ndaxte taaliq tamit am na solo lool. yenn saa yi Oustaz wax ba kii tamit ngeen dugal taaliq te noonu la. macha allah am na solo lool bu ko defee ñoo ngi ziyaare ñëpp. di ñaanal sunu wayjur wa soxna Nogoy Seck yàlla. defal ko fan wu gudd wu ànd ak wér. sunu wayjur bi ca Barzaka tamit Serigne Lay Mbaye yàlla guddal fanam. te yokk ay leeram bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi koy seetaan ñi ngi seetaan émission bi. yàlla gën leen a defal tawfiq ak kartan. ñu koy gën di mën di topp saa su ne incha allah ba ca dëj ba incha allah. bu ko fee Oustaz Mory yow it nga tàggatoo rek. aywa alhamdulilahi rabbil alamin Oustaz tey moom xam naa tey moom ñi ngi noos. tey moom ñi ngi noos ci alquran. ñi ngi noos ci xam-xam. ndax mbokk mi nga invité. vraiment tey moom teg na ci taabul ji loo xam ni. man de du ma ne guléet de mais xam naa ne daal guléet maa ngi koy doog a dégg. wallaay. xam-xam la fi wax vraiment tamit. xam-xam la fi wax. dëgg la. waaw ndax comme ni ko Mouhamed waxee rek. léeg-léegi nit ki am xam-xam te du am fasaaxa. pour wax ko. waaw léeg-léegi nit ki am xam-xam. te du am fasaaxa. mais li mu wax nii moom. macha allah. xam-xam neex ndeysaan. kontaan nañ de. te bu baax a baax a baax a baax. te arab bi di wax rek. ida tamma lamru ma zada naqasa. macha allah in uridu ila al islaha ma stataatu. wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. ndeysaan xol yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bu ko defee xam naa gan gi moom day joxewaat beneen bis. wallaay ndeysaan man de moom dama daanoo comme ni nga ko waxee nag. ñoo ngi fi soog a am gan gu mel nii. bu ko defee Serigne Moustapha moom di nga fi bàyyi seen numéro ak yëpp den amaat beneen bis moom pour ci Seydina Cheikh ndax des na lu bëree bëri waxtu ween xoj sa kàddu gu mujj rek tàggoo bu dul jeex ndeysaan. waaw comme ni nga ko waxee rek. macha allah. li ñaan bu yoon jeexu si rek waaxu si lu jeex. dañ doon jéem rek ak suñu cofeel ci Seydina Cheikh waaye ñi ñu gën a xam Seydina Cheikh ñi ngi ci réew mi bëri fi lool macha allah. man de duma ko nangu. waaye nag. macha allah maa ngi gërëm ñi ma bokkal plateau bi. d'abord ci invitation bi. ak Oustaz. ak sëñ Mory. ak sëñ Mouhamed. mel ni kii bi moom ay Mouhamed la daje. olof nag dañuy wax ne que ñetti Mouhamed jiwul gamb. loolu la olof yi di wax. waaye macha allah. plateau bi moom. ndeysaan plateau bu riche la. mu bokk ci émission yi nga xamante ni. bëri na lu ñuy invité ci émission waaye wax ci Seydina Cheikh moom. bu doon fii ba kulli ko rek suñ ko mënee danañ ko def. ñoo ngi ñaan ci yàlla may ñu ci barke gàmmu gi. amiin yàlla bu ñu kenn ëppalee ci barke bi. amiin yàlla may ñu barke ku màggal guddi gàmmu. amiin def ko sax ci yoonu
Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu yal na yàlla def ay dëgg-dëgg Tidiane amiin yàlla def ñu dëgg-dëgg Tidiane ñu dundal ñu ci ba léegi ñu rey dee ci dekkiwaat ci yàlla am na ko mën na ko sañ na ko ñoo ngi nuyu di sant tey gërëm ñëpp di leen ñaanal di jàkku seen ñaan wasalaamaaleykum ndeysaan jërë ngeen jëf ndeysaan spécial bourdu fii ci Jama TV ñu indi leen ndeysaan dégg ngeen ko sax gis ngeen it jërul ma leen di wax lim leen wax doy na ndeysaan xam naa ni dina ñëwaat ndax Seydina Cheikh moom da cee comp tuuti rek incha allah dina ñëwaat bala yàgg bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat di balwaat ak ñëpp di balat ak ñëpp it di sant di gërëm sunu invité yi mooy kii ci sama ndijoor di Mouhamed kële nee di Oustaz Mori kii nag di sama mbokkum bopp sama xaritu bopp Serigne Moustapha ndeysaan nga xam ni daan nañ ànd dem ba Mauritanie ànd nañ fu ne nga xam ni Seydina Cheikh rek kanu boole ndeysaan ñoo ngi koy nuyu di ko ziara di la am kontaan ak mbégte ci disponible bi dama ko wax rek moo di taal otom ndeysaan daal di ñëw ni Seydina Cheikh moom comme ni mu ko waxee léegi bu doon fii ba kuri koro la man du ma nangu ci réew mi fii ko gën a xam fii du ma ko nangu ndax ni mu koy teqantele di ko séparé di la ko indil ci alxuraan di ko indi ci chiffre amul keneen léeg-léeg nga woo nit sax mu dikk ni la Seydina Cheikh yaayam ni la tudd baayam nii la tudd fii la juddoo waaye moom ni mu la koy indil di ko kiit amul faneen bu ko defee sëñ Moustapha ñoo ngi lay demandaanat na xam naan sax amoo jot waaye moom di nga nu mayaat bu soobee yàlla incha allah moom indi laat nu leeralal nu sax salaatul fatiha ni mu nekk ci biir alxuraan baat par baat incha allah bu ko defee in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah